dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko le vrai journal naka moo dikk véritablement ci jafe-jafe bi nga xamante ni ci jamono ji moom la askan wi dundee ubbil leen yéene kaay bi ndax na nag ci jamono ji nee na assez de politique la ñuy wax ci politique jamono ji métti na lool la ñuy wax ci politique ci jamono ji bari na lool te ci jamono joojee naka sénégalais ñoom sonn nañu damm nañu lott nañu tay nañu yéene kaay bi naka ci ñooñee la xëy ndax yéene kaay bi xëy fësal bool boo xamante ni daanaka akum ñeex dong moo seen nekk gaaya di ko giiroo naka ndax consommateur yi jamono ji ñoom ñëpp naka dañ leen a abandonné commerçant yi naka mënatuñoo wax ak ñoom ndax yokku njëg yi ba mu seer ba kenn mu ne saa jotee ménage yi jamono ji naka ñetti repas yi naka mënuñ koo motal moo di ndékk añ ak reer daanaka ku ci añ rek ngoyoo ngoy booti doomam moom ngay def li ci des rek moo di reer ak ndékki studio ak appartement yi jamono ji prix yañ ca wekk naka cher ba jéggi dayoo feer ak ciment moom waxaale wuñ ko ndax prix yañ koy jaay yéenekaay bi nee na moom jekkul jaaduwut loolee nag le vrai journal xëyee ak ñun naka te bàyyi fee politique bi ba tey ci li nga xamante ni moo di laas yéenekaay dikkaat na ci wàccaayu màggalu Tuubaa bee jàppaleen naka ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nee naka màggal gi naka buggatuñu ci buggatuñu leen loo xamante ni dafa dem ay caaxaan li ñu xam rek moo di ñëw rek ngir jàng fi alxuraan waaye itam topp xasida maam borom Tuubaa gi waaye nag képp koo xamante ni da nga dikk pour defu caaxaan rek bu yeboo nga xamante ni jarul ngay ñëw wala nga xamante ni boo ñëwee rek dina am yoo xamante ni dina dal sa kaw moo gën de munta ñàkk ndax ci jamono ji nag foo jaar gaay wax ci waxum politique ubbil enquête yéene kaay ak le quotidien ñoom ñëpp nag ci wàllum politique la ñu dikkee di wax nag le choc des ambitions maanaam ñi nga xamante ni si ñoo ngi fësal seenu bëgg-bëgg ngir rek mun a doon président assemblée nationale jamono ji nag yeewi askan wi nag ci ab xiini mii ni loolee tax nag yéene kaay bi ne yeewi askan wi nag tey ji laay yeewi askan wi ci li nga xamante ni si moom la ñu war a tànn rek ci président assemblée nationale ndax ku nekk yaa ngi doon fëgg sa dënn naan man maa mun na doon président assemblée nationale ci doolee nag la ñu war a waxtaanee ni ki tey ji jàppaleen nag yéene kaay bi ne wàllu moom maintenir na candidat boobee ba léegi nag l'intercoalition moom valide na 3 groupes parlementaires yéene kaay bi di Walf Quotidien di kaat ne candidature présidentielle ci 2024 ana lan moo tax nag déclaration yi dal dee précoce nag maanaam mu dal dee teel a teel ku nekk di ko fësal ci mel ni Ousmane Sonko jàppaleen nag Barthélémy Dias nag sans laisser d'adresse nag moom itam bëgg na rek li nga xamante ni moo di président assemblée nationale li ñu mel nag moo tax moom itam bëgg dënam ko ci mel ni Ahmed Aïdara tamit naka si noonu waaye nag Vox Populi jàppale nag docteur Cheikh Dieng démissionné na ci parti démocratique sénégalais waaye itam nommé na la racine du mal ne Karim Wade ndax Karim Wade booba ak léegi ñoom la ñuy tudd te booba ak léegi nee na ñoo nekkoon ci terrain di liggéey lu ñu mel nag moo tax docteur Cheikh Dieng wan na ginnaaw nag parti démocratique sénégalais ay waay Cheikh Dieng loo ko jaral li ko waral kay lii quotidien wax na ko nee na docteur Cheikh Dieng boobee boo gisee mu quitté parti démocratique sénégalais du kenn naka ko muy Karim Wade bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jël rek teg ko seen kaw loolee nag la ñu dut nangoo tribune yéene kaay dikkaat naka ci grand wax waxit bi nga xamante ni yeewi dal dinañ koy def ndax les leaders moom jàpp nañ ne dañoo violé engagement yi nga xamante ni moom la ñuy jëloon bokk na ci nag wàllum cumul mandat bi ndax ñoom neewoon nañu cumul de mandat moom xanaa leneen waaye moom si réewum Sénégal moom ñoom duñ ko def waaye nag yéenekaay bi nee na loolee ñu waxoon nag gaat nañ ci bu baax a baax ndax nag ñoom ñëpp nag boo moytul nag cumul de mandat la ñu def ndax ñii ay maire lañu ñii ay député lañu jamono ji ku nekk nag yaa ngi yor sa ndombo tànk boobee buggee koo tekki yéenekaay bi di l'exclusif nag dikkaat ci remontada bi nga xamante ni dañ ko raté ci banlieue Ndakaaru ay ministre yoo xamante ni daanaka jéewuñu dara naka noonu nag yéenekaay bi xëy fësalee ku ci mel nag Amadou Hott nee na Fatoumata Tall ak ki nga xamante ni moo di Aminata Assome Diatta ñoom naka booy xool amul leen loo xamante ni si indil nañ ko ki nga xamante ni moo di président de la république ndax fii dañ leen fee dóor ba ñu bëgg a dee panique au sommet de l'état exclusif yéene kaay ca la des ndax ñoom jàpp nañ ne Adji Sarr moo mën a doon ak seenu sauveuse bi nga xamante ni si numéro 2 bu Benno Bokk Yaakaar ndax amatuñu lenn lu ñu mën a ŋaayu ngir rek a jéem a xantal ñi nga xamante ni ñoo di ku jégi si Adji Sarr rek la ñu mën a téye ngir rek a jéem a xeex def ko xeexu ngir rek a mun koo xeexee ci Sénégal ak politique ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg